Rewmi 24 TV. macha allah vraiment lii neex na vraiment lii xewal la lii moom yaakaar naa ne mosul am c'est la première fois muy am ci lànk gi ñu ngoog patriote yi ñoom rek ñoo am doole ji kon fi mu toll nii. bu rubee lamp bi yow. mi ngoog mu mel ne loolu Touba Mbacké lay xewe gars yi di def ay parrainage ñii di leen may xaalis ñii ay 5000 ñii ay 2000 ñii ay 10 000 mu mel ne gis ngeen ko lii amul fenn ci Sénégal amul ci waa opposition bi kenn rek koo xamee ne am na lu mel nii ngay wër di def ay parrainage nit ñi toog di la wër di parrainer ba pare retourné yëkkati seen xaalis di leen ko may lii ngeen di gis ni ca Touba Mbacké la patriote yi ñoom rek ñoom ñoo am xaalis bi toll nii nga xamante ne rek askan ba ñoom ñoo ko yëkkati daal di leen koy may mu doon loo xam ne bu let muy am ci langue politique yi ñii di waa Pastef rek ñoom ñoo ko fi mos a def kon c'est la première fois.